di soññaat bu baax a baax ndaw ñi nañuy fonk waajur yi loolu moom fu may nekk dama yitteel nañuy fonk waajur yi di leen jaamu te xam ne ngërëmul sëriñ am na solo lool waaye nag daa am miftaax daa am caabi loo bëgg a sonn ci kër sëñ ba te boo duggee ca biir kër ga yaa ngi sànni loxo say waajur ngërëmul sëriñ loolee nga ne am nga ko wala ñu digle ko amoo ko ngërëmul waajur moo ëmb ngërëmul sëriñ ngërëmul waajur moo ëmb barke. kon ndaw ñi ak fu ngeen mën a nekk dañu dégg seen waajur yi liñ dese ci yéen bariwut ci bànneex mooy màgg ci seen kanam ñu gis la bala ñoo faatu nga am jom lool nangoo jaamu yàlla lool di njëkkante njub ca koñ ba di njëkkante nangoo jaamu yàlla ca koñ ba di njëkkante nangoo gën a bëgg a liggéey ca koñ ba waaye metti na lool ci xolu waajur muy nabi bu sa yaram tàngee mu jaaxle boo feebaree wala koo laal mu xuloog moom nga màgg bàyyi njàngalem Sëñ Tuubaa bi ci kanamam mu di la gis nga bàyyi njàngalem diine pas-pas ci kanamam mu di la gis ngay xëcc ay tubay muy wàcc di watoo noo xam ne ci américain yi nga ko jëlee bu waxee nga sànni ko ay loxo boo liggéeyee def ci sa poche bu la laajee nga sànni ko ay loxo ne paa bi daa sonle wala mère bi daa sonle yaa ngi wor de yaa ngi wor te delloowoo njëkk te yaa ngi blessé mag moo xam ne mën naa faatu ci sa kanam te fekk yaa ko rey te du la ko wax mukk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu